ci rafetaayu mbindam ci zahir ak ci baatin la ci zahir homme de lettres yi ñu xam littérature muy bu français muy bu yaaram muy bu nasaraan muy bu wolof nga xam ne waxin yi ngay seet ak rafetaayam ak li muy tegtalee nam koy tegtalee ak ñi nga waxin maanaam style usloob bi nga jëfandikoo foofu am na ay rafetaay yu ñu fi xalam ñu jóge ci dem ci maanaam yi maanaam contenu bi nga xam ne moom la tekki moom la wax ji tekki la mu tekki itam loola fu mu yem ci xóotaay ak ci rëyaay seetee ma ne mbindum sëñ Tuuba boo ko seetee ni mu ko waxee rek am na ci bi mu nekkee ci géej gi ay dun yoo xam ne nee na lam fa bind lottal na képp koo xam ne ki ko xam loo xam-xam arab mënuloo koo bind waaye denc na ko ba mu ko defee ngir yàlla ak yonent bi rek mu nekk seen diggante ñoom ñett mu nëbb ko mbindee fii ndax meloo ak la ca nekk ak secret ak la muy tegtale ak boo ko dee jàng la cay juddoo nga xam ne ci yoo xam ne taalibe yi waruñu koo xam waruñu koo jàng ndax la ca war duñ ko mën sell ga ñu war a sell ak teewlu ga ñu war a teewlu ak yéene ja ak ngëm ga ñu am mooy manqué te kon am lu manqué ci yow ndax ki ko wax ba mu koy wax fa mu toll ak zarf ba taxoon ba mu ko doon waxe zarf zaman ba ak zarf makaan bi yëpp muy doon ay secret yi diggante ma borom yu ci nekk bu fekkee nag dañoo wax rek zahir bi li tubaab bi wax littérature yi wax la musique du vers xam ne boobu buñ koy jàng rek nga di ko dégg ni muy neexee ay arab mën na rafet loolu xóot tekki lu am solo ñu di ko wax ki déggul arab day naqari ci moom baat yi woyu sëñ Tuubaa moom day yomb mokkal ndax dafay woyof ci ni nga koy waxee gaaw la dugg ba noppi leer nañ jàppandi ba noppi baat yi ci bopp ci seen bopp rafetaay goo xam ne yow da nga koy sopp booy seetaali bi sawar ci xasaayid yi te xamuñu ñu ci bari xamuñu lu muy tekki xamuñu ci dara noonu mu mel la xasida yi bari nañu waaye niroowul ak benn kenn xasida kon ci style rek maanaam uslub rek buñ ko waxee rafetaay yi ci nekk rafetaay bi nga xam ne moo nekk ci ku xam arab dëgg moom si boppam wax na ko fa surtout muxjilan aba nuwaasi kan mooy abu nuwaas bokk na ci shuaraaw yi gën a fort abu nuwaas Buxturi dañ wax sax ne Mutanabbi ak Abu Tamaam ay xakim lañu waaye shaayir bi dëgg mooy Buxturi ak Abu Nuwaas boo jëlee diiwaana maanaam recueil poème am nu nekk dana ko defee lu nekk dana ko foye ci arab yi na mu gën a rafete waaye sëñ Tuubaa gàcceel na ko jëlal alqalbu min ne fii dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima te nga xam arab dëgg xam naxu nga gis li ñuy wax alfan aar ni mu liggéeyee foofu rek lu jéggi dayo la nga xam ne yaboon na arab yi yab goo xam ne yab goo xam ne te du doon lu mu jublu day jaamu yàlla rek kon nga xam ne kii bu jublu woon a def lu rafet rek wala lu yéeme wala lu kenn mënu la xam kenn du ko xam bu dee pour lu yéeme it la mu sërxal ci géej gi la mu sóol rafetaay ba jéggi ne dayo nit ñi waruñu koo xam daañ ci indi yeneen kon benn mu di ci secret yi benn mu ci fa mu ko waxee fa mu toll woon moom ba mu koy wax ak béréb yeeg la ko waraloon loolu am na ci xaddis yi su ma di ko waxtaane naan xaddis doo fab rek téere xaddis bii li ci nekk lépp wér na nga ne saxiixul buxaari wala muslim wala zaadul muslim fi ma tafaqa alayhi buxaari wa muslim xaddis bu ci nekk rek wér na nga daal di cee tibbee yow sa xam-xamu fiq da nga juum te lu metti ndax xaddis bu ne ak xaddis dafa am histoire xaddis bu ne dafa am ay zuruf zamaan ak zuruf makaan yu tax ñu waxoon ko waaye téere fiq yi ci ngay gisee ne ñoom dañoo seet ba li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj wax nga xam ne ay circonstances taxul luy war a wéele ñu dajale ko